bi nekk 19 dafa lëndëm ci Sénégal leerul ci Sénégal sarax bi nag mën nañoo puus ba ñu am ndam xëcc ci victoire bi buñ mënta am victoire yi ñun niil man lépp lu may wax da ngeen ciy teg seen bët kon gardien de but bi nañ ko conseil mu toog ci ay kawam lu ko may bali dana jóge ci kaw wàcc ci kawam. allahu akbar Sénégal day jël coupe du monde bi ñu bari ñu ngi koy faral di wax waaye Sénégal day teel a toog ci li nga xamante ne moom mooy coupe du monde bi jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji kenn dootu ko présenté ndax loolee di coupe d'Afrique bi gis ngeen ni ñu ko àndee woon ak moom ci commencement ba keroog Sénégal di jël li nga xamante ne mooy coupe du monde coupe d'Afrique bi te wax dëgg fa yàlla kenn mësu koo vaar kenn mësu koo taf vidéo yi nag mi ngi ci internet bi waaye rawatina ci page bi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus te nag nee na ma xam ne ma ne ko naa mënu ma kaay ma wax lu doy waar ci li nga xamante ne nag moom mooy coupe du monde bi ñu nekk Maroc mii ma gis équipe bii mu indi bu góorgóorloo mën naa dem final wala demi final waaye Sénégal tamit tiital naa ko waaye buñ ci defee ay sarax ak ay ñaan mën naa sori laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyu ma ko internet yi Serigne Moustapha maa ngi lay nuyu te di la siyaara te di la wax ne gëj nañ laa gis. waaleykum salaam wa rahmatullah di nuyu mbokk internet yi surtout Cinevox Plus di la nuyu yow it di nuyu Moustapha di amaat kontante ak mbégte di wax alhamdulilahi rabbil alamina moom moo nañu wax alhamdulilahi rabbil alamina ndax yàlla moo ñu mayoon kàttan ci coupe d'Afrique bi lañ ci waxoon lu bëri Sénégal teg nañ ci seen bët chaque match balaa mu doon xew danaa wax la cay xew te su yàlla dogalee ñu yegg ca loola dañ ciy teg seen bët kon loola moom gis gu leer la te dama ni gis ba gis jeex gis ci wàllu match ko gën a jafe benn sëriñ du ko fawee li ma doon def benn sëriñ ñi mew koo def kon ñu jëmaat ci coupe du monde bi ma tegaat foofu sama loxo tegaat fa sama tànk jiitalaat fa samay gis waxaat la ma fa gis incha allahu rabbi mashallah Serigne Moustapha di mara boo xamante ne kenn mësu koo vaar ci matt suñ borom daf ko dimbali xam-xamu laslaar boo xamante ne ci matt ci ku mu mës a ñaanal am nga ci ndam moo xam ne équipe nawetaan la moo xam ASC bu mu mënta doon waaye jëmm la joo xamante ne kenn mësu koo vaar bu nee naa la yóbbu ba final dinaa la yóbbu lépp final te noonu la ma ko waxee woon ci li nga xamante ne mooy coupe d'Afrique bi te noonu la amin Serigne bi foofu la ñuy daal di tàmbalee nga doon koo xamante ne kenn mësu laa vaar kenn mësu laa taf ana fan nga taxoon xam-xam boobu noonu nga xamante ne yaa ngi ko doon wax ci coupe d'Afrique bi ba indi li nga xamante ne moom mooy coupe bi. waaw loolu xam-xam bu yaatu la xam-xam bu bëri la te xam-xam la buñ teewlu waaye ginnaaw kàttanu liggéey bu sori bu metti la moom moo wax naa la fii ci sa émission yi buñ ko vérifié dinañ ko dégg nee naa la ku liggéey jaral ba nga toog ci armeel di wirdu aw tur di wirdu turu rawxaan yi ba mu fekk la fa dénk la lam lay dénk wax la lam lay dénk foo teg sa tànk xam nga ni day leer looy waxit sañ nga caawaat moo tax ma sañ a waat ni kenn du ma vaar ci àdduna dinaa dund ba dee lépp lu ma wax nit dina ci teg bët wax naa la fii ni la at mi teru naa bi at mi teru wax naa la lakk-lakk yi day bëri moo gis nga li lakk ren ci ay oto at mi bi ma la waxee ni la oto yi dinañ tàkk ba jaaxal Sénégal chaque semaine xanaa ñett wala ñeent oto dinañ barki démb rek moo ci mujj ci APS wallahi chaque semaine te sa scène bi laa ko waxee mën nañoo ñëw vérifier ko waxoon naa la kilifa yi gaañu gis nga li fi gaañ ci ay kilifa kenn xamul nu mu toll nawet bi dégg naa météo di wax ni taw yu di fi seer nawet bi day baax maa la waxoon fii ni la nawet bi dafay baax maa la waxoon fii ni la Sonko ak Jomaay dañuy tàqalikoo gis nañ ñu tàqalikoo nañ lépp lu ma wax nit lu muy teg bëtam la tey bu fekkoon dañoo yor micro trottoir di interview ñi may seetal wallahi lii ma wax li ma leen wax ñoom tañ gis ko moo gën a yéemu li ma wax te public bi dégg ko lépp lu ma wax nit da ciy teg bëtam loolu nag seet gu leer la seet gi nag yombul bari na ñu naan sëñ Moustapha jot la rek pour seet loolu moo njëkk a jafe loolu ku suñ boroom not a xamal dara ci ay mbir pour mu jot ma day jafe waaye ku ma jot lu ma la wax looy teg sa bët lay doon seet bu may seetal nit bu ma tur sant fañ ko defee famille xewee ak na me amee bis baag waxtu yaak heure yi yëpp dama koy joxe man làmbatuuma ci seet damay gis wax la loolu nag rawxaan nañ ciy liggéeyal ak téere bi ñuy seete dama sonn nag ci liggéey bi sama waajur mooy Serigne Abdourahmane moom soxna Mbenn Baara di soxna Mbenn ku ko xam ni kenn la ci njabootu sëñ Baara ku sëñ Baara fonkoon yàlla dogal sëñ Baara def ci moom ay mbiram yooyu yëpp mu dénkoon ko doomam jooju nga xam benn doom boobu rek la ko suñ borom mayoon muy sama waajur sëñ Abdourahmane ñoom ñaar nag laataa ñu fi jógee lu ci ëpp teg nañ ko ci sama loxo di ñaanal soxna si yàlla na yàlla doole ci moom yërmande doole ci moom ak njéggal
yokk ay leeram di ko ñaan suñu waajur yi sëñ Abdourahmane yàlla na yàlla dool ci moom yërmande dool ci moom njéggal di nuyu sama waajur yëpp képp koo xam si ni bokk naa ak yow sëñ Baara fi mu toon ay waajur rek laa fa am amatuma fa maam di leen ñaanal fanu gudd di leen ñaanal tamit liggéey bi ñu sumb yàlla na ko yàlla def ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Lamine Bara Mbacké ñu ngi am nag daara ju yaatu fas yéene di ci woo ñëpp rek mooy internat bi képp ku bëgg sa doom wat alxuraan it mën nga ñëw woo incha allah dinañ ci def ay jéego ba sa doom wat alxuraan ci lu amul benn ngaañ moom moo suñu toogee fii dañuy am mbégte ak kontante yëpp maa ngi lay xaar ci say laaj waaye fas yéene laa toon tamit ci say laaj waaw incha allahu rabbi pour ma fàttali sénégalais yi rek mooy jëmm ji waxoon nañu saraxi ceebu jën bi sénégalais yi def ko comédie waaye ginnaaw ba mu ko defee saraxu maafa bi ginnaaw ba mu ko defee ci ay fan yi néew gis nañu résultat bi maanaam sénégalais yi jamono jooju collagé nañ la fu ne tafee nañ la fu ne wooyee nañ la fu ne nan la saraxu maafa bi ba am na si ñoo xamante ne sax ba États-Unis ak Europe def nañu ko mais sëriñ résultat yi ngay am ci match yi foo ko teg. waaw loolu moom moo xam-xam la xam nga rawxaan du war junne dafay war bu yàlla dogalee ngay liggéey ak rawxaan wax naa la ko fii ci sa télé bi ne la Youssou Ndour rawxaan lay liggéeyal yaakaar naa def nañ ci émission ba wax la bu wootee li tax nit ñi di ko wuyu yàlla daf ñoo may nag ci wàllu seet rawxaan lañ ciy liggéeyal rawxaan yëpp bi nag lépp loo xam mi ngi ñu koy wax moom amul sikki sàkk bu dee sarax la bu ñu sant bu ma la waxee sarax bi rek demal def ko tax boo ko defee da nga ci gis résultat waaw kon Sénégal ak France incha allahu rabi dinañ ñëw léegi ci waxtaan wi indil leen ci ay leeral ci liñ ci gis ci wàllu seet waaw ci wàllu seet sëriñ bi damay daal di tëb seet ndax nee nga man du ma seet damay gis seet moom sénégalais yëpp xam nañu résultat biñ ciy am ndax nee nga boo ñëwee sama daara ja boo moytu sax ku mujjee ñëw su ne la seetale bu la seetale dalay daal di gis kon damay daal di tëb seet mais damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy gën a jafe mooy diggante nopp boole ñaari nit loo may wax ci loolu. waaw nopp fi mu toll nii yoon wi ma ci jaarale nit mooy maa ngi koy aw ci kalbun baal ma bañ a wax sax arab maa ngi koy jaar ci xaj ku ne xam na ne xaj ci aliment li yàlla bind lépp moo ci gën a am ngor. moom ni muy toppee borom beneen mala ci mala yi suñ borom bind du ko toppee noonu borom kon li ñuy bind xawaatiñ la bind ci turu ku jigéen ke ku góor ki boole ko def ci yiñ ciy def jàmb ko saafara xooj ndawal li woo xaj bi ba mu ñëw ñu wax li ñuy wax def ko ni xaj bi di toppee borom noonu la lay toppee kooku moom amul tey amul ñi ko xam-xam nañ ko defal naa nit nopp mu fay ma lam ma ko laaj mu fay ma mu wëlbatiku bégale ma loo xam ci li mu xaalis nga lam ma joxoon mën na ñeenti la ma ko doon laaj ci kontante ak mbég gum am ca la ma ko doon defal résultat yam ci am loolu nag dañuy sant yàlla ndax lépp loo def yàlla nangu ko loolu ak sant yàlla du ñu bàkk mukk waaye ñi ngi ànd ak suñu borom ci rabbul samawati wal ardi wa rabbul xasil xasimu lépp loo xam ñi ngi koy def rek ci xasimu boogu ak taxsimu ci la ñuy sukkandiku def ko te suñu borom dina ko def incha allahu rabbi teguñu ko fenn nag ci dul doyloo yàlla ak xam-xam bu wóor ci la ñuy liggéey xam-xam amul làmbatu 1 plus 1 égale à 2 soo nee 1 plus 1 mu jox la 4 ci jaaduwul yoon waaw kon 1 boo ci tegee 1 2 rek la lay jox waaw loolu mooy xam-xam bu exact xam-xamu asaraar nag xam-xam bu exact la li nga war a def saa yoo ko defee am li nga war a am boo moyee yoon wi doo gis dara doo gis résultat léegi nag réew mi doy na waar yàqkat yi ak ñi ne ci internet bi yu mel noonu moo tax man dama ne leen du ma sëriñu internet waaye damay feeñ ci internet waaw waaye soo ma gisee rek événement tax nga gis ma waaye su ma la waxee la ma lay wax ci événement yi da nga ciy teg sa bët loolu moom na ko Sénégalais yi seede te yow mat nga ci seede ak say say dëkkandoo ak say xarit ñu ci bëri daal ak ñi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi mën nañ ci seede macha allah rabbi sëriñ bi wàllum papier nga ciy jëflanteeg Europe Asie Australie fu waay mën a nekk ku gën a tëlee dëkk boo xalaat ni moo gën a tëlee may kayit wala visa nga ne ko kooku laa soxla sëriñ bi résultat yi ci am tamit waaw bu dee ci wàllu kayit dama lay njëkk a seetal ba pare xam lan mooy sa gàllankoor ndax rab dina tee nit cat dina tee nit dinañ la liggéey boo xam da ngay nga xam lépp loo dugg day taxaw loolu danaa ko xool ba pare bu ma xamee fi blocage bi nekk ma dindi ko incha allahu rabbi na ma ko waxee woon rek ñaan ci yàlla suñu borom jàppandal la kayit ya ngay wut waaw bu dee ci wàllu kayit sax garantie laa lay jox waaw garantie bi day jaaxal na moom laa lay jox su ma la joxee garantie ni la demal fii ak nangam wala waxtu sangam wala wax dat sangam barkib sëñ Tuubaa nga am ko waaw garantie bi ñu ci àndal nag loolu la xam-xam bu wóor la rek bu ñu tee ci suñu loxo nii ma sama juróomi baaraami leeree noonu la li ma lay defal di ma ni leeree noonu loolu nag ci sukkandiku ci xam-xam rek moom moo ñu ko may waaw sukkandiku ci xam-xam rek moo ñu ko may nee naa la kenn mësu koo var kenn mësu koo taf ni moo lekkoon sama xaalis wéef ba ma ko joxoon ba ma ko joxee laa ko gëj a dégg mësul am la ca gën a neex mooy dafa bokk ci yoon wi di ko doxee ba pare kenn mësu koo tutal muy jàmbaar joo xamante ni foo ko fekk da ngay xam ni wax dëgg fa yàlla kii kilifa
sëriñ bi nag jëm ci nañu li nga xamante ne moom mooy coupe du monde yaakaar yi demati nañ xel yi demati nañ waaye yow comme ni nga ko waxee maara événement nga maanaam heure bu événement amee di nga génn jox ci résultat te mosoo ci am defet sëriñ bi lan nga ñu mën a wax ci diggante Sénégal France wala boog coupe bii ñu jëm di coupe du monde nan nga ci gisee Sénégal. waa coupe du monde bi moom dinaa fi tudd ay tur ci équipe yi fa dem dinaa am lu ma ci référé waaye comme damay def chaque match nag ma feeñal ci ay mbir rawatina sama équipe rawatina sama dëkk rawatina sama nation muy Sénégal waaye nag Maroc gii nag nañ ko bàyyi xel moomoo su ma waxee ñu ni wax naa waaye Maroc nañu ko sénégalais bàyyi xel na ko àdduna bàyyi xel moom Maroc waaw jigéen a coupe bi jigéen a ko moom Maroc Maroc jigéen a coupe bi jigéen a ko waaw Maroc ba léegi mooy jël coupe bi de. waxaguma moo koy jël waaye jigéen a ko coupe bi jigéen a ko waaye suñu réew mii ci Sénégal tamit incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla buñ gungee gaynde yi comme fa ma daan aw ñu awaat fa ak ñoom incha allah coupe bi mën nañ koo téye ci suñuy loxo waaye nag moomoo réew mi bu fukk di gas téeméer di suul loolu du mën a dem. bari na fa de Bijon ko doon wax démb de. damay jàppale Sénégal man musuma taxaw ni kañatal leen ma def sarax musta am musuma joxe numéro ni dugal leen ci xaalis ma ñaanal Sénégal musta am damay ñaanal Sénégal te yàlla rek tax bi coupe bi ñëwee avant coupe bi di ñëw li ma ci waxoon lépp yéen a ngi ko doon gis bi coupe bi ñëwee dégg naa sëriñ su bëri génn nañ ku ne nee na moo indi coupe bi waaye ba wax jotee kenn waxul de la ma ca daan def di ko kii maag yow ak Moustapha mii gisoo benn sëriñ bu ñemee def loolu bi coupe bi ñëwee nag ku ne ñemee ngaa toog nag wax joxe résultat en direct waaw joxe un résultat en direct benn sëriñ ñemee koo def yaakaar naa bu amee ku mel ni mag Bamba Jigi donc laa ci doon dégg ci lu mel noonu moom mu assuré woon 3 yi ma doon assuré victoire di wax nag sarax yi sénégalais di ko def kon foofu la ñuy awaat ak yéen nit ñi nañ jox cër ni nit moom man waxuma ngir bañ Sénégal waxuma ngir bañ kenn lu ko naq rek yooyu damay wax li ma gis match Sénégal France bii moomoo yombul alerte laay joxe yombul te gardien de but bi na toog ci ay camp lu ko may bali dana jóge ci milieu bi dugg ci camp yi waaw li ma gis laay wax match bi nag dinañ xeex ndax défaite lañ gis défaitu Sénégal waaye dinañ xeex ba mu nekk match de nul loolu ci xam-xam bu ñu yàlla may la maa ngi fii Dakar xam naa moo jóge am na yoo xam dinañ dem ci géej gi léegi dem def ko pour xeex ba Sénégal mu mën a nekk bu gañewul France it mu nekk match de nul man lu ma wax da ngeen ciy teg seen bët 2-2 wala 1-1 wala 0-0 match bi nag bi ma ko seetee ci seetukaay yi ma am yëpp 4 bii à 2 la première mi-temps 2 bii dugg deuxième mi-temps 2 bii dugg muy 4 Sénégal am 1 muy 2 kon mu mel ni France gagné nañu ci 4 buts à 2 loolu laa gis waaye ci ginnaaw bi ma gisee loolu suñ borom wan na ma loo xam ne ay sarax la yoo xam buñ fa taxawee buñ munta am victoire mën nañoo am match de nul sarax yi nag ci ganaar la ba ma waxatee sénégalais wax sëriñ bi ceebu ganaar nga indee si de maa ngi dégg nit ñi naan bu leen am ñuy wax naan bu ñu raay yooyu képp ku leen di wax bu leen rey tabixa bi ak rawxaaniya bi naariw la dafa soxla deret pour ñu am li ñuy wut dafa soxla deret fokk ñu rey ay ganaar yu xonq togg ko ay ceeb yu xonq ñu ngi ko war a yàq diggante midi 1h 2h saraxe ko heure boobu mooy heure sarax bi mardi la heure bi nekk 19 dafa lëndëm ci Sénégal leerul ci Sénégal sarax bi nag mën nañoo pousse ba ñu am ndam xëcc ci victoire bi buñ mënta am victoire yi ñu niil man lépp lu may wax da ngeen ciy teg seen bët kon gardien de but bi nañ ko conseil mu toog ci ay kawam lu ko may bali dana jóge ci kaw wàcc ci kawam dina jóge ci kaw wàcc ci suufam te bal yooyu dafay bëri lu muy day déstabiliser équipe bi daf leen di décourager loo te équipe bi France bi commencement bidiw bi leer na ci Sénégal mais mujjantal gi dafa lëndëm bañ sonn lool match bi am na coow waaye li ma gën a métti ci Coupe d'Afrique bi ay xew-xew yoo xam ci biir xew-xew ca fële sa États-Unis gis naa fa ay faatu nag waxoon naa la fii coupe bi dana ñëw waaye dana ànd ak coow Coupe d'Afrique nee naa la dina ñëw dana ànd ak coow ñu tey support gis nga leen waxoon naa la fii buñ ko indeet kenn ci joueurs yi di ngeen gis waajuram gaañu Koulibaly yaakaar naa dégg nga waajuram gaañu na man lu ma leen wax da ngeen ciy teg seen bët dem leen vérifier li ma leen wax fii laay waxee ci chaîne bi fii mooy sama chaîne pour kuy gis sëñ Moustapha Bara su ngeen ma gisul ci chaîne bii rek ngant la wala damaa ne ca tool ya moom mi yàlla moo ñu boole muy nekk nit ku baax te nekk nit ku dëggu
nekk nit koo xam si ni man yàlla xam ne dama laa tànn ci biir nit ñi yàlla xam na ko billaahi dama laa tànn ci biir nit ku sell nga waaw Momo alerte laa joxe ci match Sénégal bi dina metti de dina metti trop waaye nag dinañ xeex ba Sénégal def match de nul kon heure bu Sénégal amee match de nul bàyyi leen xel jëmm ji sëñ Moustapha Bara défaite bi nag laa gis mu leer man sama wax dafay leer waaye dinañ xeex ba match bi mu nekk 1-1 wala mu nekk 2-2 wala mu nekk 0-0 buñ munta am ndam ci kawam kon match la boo xam bu ngeen ko seetaanee di ngeen ci gis mystique maa ko waxoon fii Sénégal Mali gis ngeen ko maa koy wax Sénégal France tey la ban date ñu jàpp date bi ndax damay bañ nit ñi yaakaar ne ay vidéo yu match bi daa am ba pare ñu ko tey la 14 tey la 14 maa ngi ko def tey la 14 di samedi di dimanche fii Dakar ci sa bërëb bu taaru bi waaw Sénégal gisuma ndamul Sénégal pour mu leer waaye dinañ xeex ak France ci wàllu baatin wàllu mystique ba ñu yóbbu match bi ñu niil buñ mënta am victoire buñ mënta am victoire dañ koy def mu niil. jërëjëf Serigne Moustapha Bara muy jàmbaar joo xamante ni saa su ne ni ma koy faral di waxee indi na sarax bi ceebu ginaar yu xonq bégal ñëpp Serigne muy incité foofu sarax bi ceebu ganaar la ganaar mooy saraxu naariw te dañoo taxawee naariw rawaan bi laaj loolu na ko sénégalais yëpp def ak juróom-ñaari kilo mburu ku xëy na nga ko jënd saraxe ko ku ko man kuy jàppale Sénégal woowuma kenn pour ma yónnee ma xaalis ku yor xaalis boo ma yónnee tee ko man du ma sëriñ boobu defal leen ko seen bopp man lii may def pour nation bi ak bëgg Sénégal moo tax ma di ko def bëgg Sénégal moo tax chaque at ma wax li ciy xew wax sarax yi pour ñu ñenn ñi mën cee mucc am na ci koo xam ne dañu ma billaahi wala sëñ bi def sa saraxu at bi moo tax ren ji ma mucc ci ay accident ndax ba ma la déggee rek Ciné Box Plus nga def ko ma xool la sa jëmm doy ma dama ko daal dem def waaye dund naa ci at mi loo xam si ni mënoon naa cee faatu yàlla nag mooy bëgg a dimbali nit boole nit ak nit ci doylu mu bëgg a xettalee ca yoonu kooka jàppandal seen ay mbir ak juboo am baa ak déggoo am bala koy lay nuroo jariñ ko ndax da nga dégg nit doo ko gëm da nga gis nit gëm ko loolu ndimbalu suñu borom bu suñu borom di def la wax naa it baatin ne ci façon lay taxawee ki baatin defar ak ki baatin yàq ak ki nga xam si ni baatin defaru ko yàqu duñ bokk taxawaay moom moo ki dund baatin dëgg du sikki sàkk baatin waaw loolu mooy baatin kon moom moo saraxu ceebu ganaar bi nañ ko def waaw maa ngi woo sénégalais yëpp képp ku leen wax ni bu leen rey dañoo war a rey naariw la dafa soxla mburu mi ak ceebu ganaar bu xonq bi nañ ko génne mooy sarax bi masalla waaw jërëjëf Serigne Moustapha Bara daanaka waxtu wi xàcc na jëm ci jeex ñu présenté la ak ñu ñàkk laa bañ a présenté sénégalais yi xam nañu yaay kan ndax ku yàgg suivre série bi wala nga arrière ba ca Coupe d'Afrique ba di nga gis jëmm ji ndax moom xàmmee nañu ko ci li nga xamante ne moom mooy résultat sëriñ bi ñu ngi lay kontaanee di la jaajëfal ak di la wax lan ngay daal di tàggatoowee. waaw li may tàggatoowee di nuyu sama soxna su baax nag soxna Fatou Fall ndax foog ma nuyu ko nag nit ku baax a baax la wax dëgg yàlla di kontaante ci mboolem koo xam mi ngi may dégg rek di dégg sama kàddu maa ngi lay beral nuyoo yow it di la ñaanal suñu borom jàppandal say mbir. ñi nga xamante ni biñ leen xamee léegi ñuy jëflanteeg ñoom ñi ci bëri ñu ngi woo di sant cant googa yàlla na ko suñu borom nangu ba mboolem lu ñuy bëgg a defal nit yàlla na ko yàlla nangu fasaase mu yomb ca kooko ba ak mbégte am ci daa iman kon moomoo maa ngi ñaanal Sénégal daal ñi ngi jëm ci coupe du monde mondial bi du vidéo bii rek la ñuy yem ak yéen Sénégal France dina jeex dinaa dellusiwaat ci kàttanu yàlla li ma leen ci wax di ngeen ci teg seen bët ci kàttanu yàlla yàlla dinañu jàppandal tamit li ñuy wut ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi maa ngi ñaan di ànd ak yéen ñaan gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah mbégte bànneex la woon yéen ñi nga xamante ne yéenay faral di suivre scène bi période de coupe du monde bi mën ngeen ñëw suivre ci actualité waaye tamit ak ay laabisoo di waxtaan ak yéen di lay jox nag di daje beneen yoon incha allah ak yeneen i waxtaan jërë ngeen jëf merci